أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما صلب ووهب لنا شهر العظيم أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ثم الصلاة والسلام على أشرف العالمين الذي نال من مواهب الجليلة أعلاها وأغلاها وفاق من أجناث ذكرها وأنصاها وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñoo ngi delsiwaat ànd ak yéen santati sunu borom ci suba si julleeti sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wi, ñaan sunu borom weer waa ngay jeex yal na yóbbaale mboolem ñaw téef yi ñu jotoon a am, bu ko yóbboo ni ko yàlla tuddee mooy Ramadan yal na ko lakk, su ko lakkee yàlla bu yàlla defati benn ñaw téef ci sunuy dossier, yal na nu yàlla xettalee njub, xettalee ñu taraanga. weer waa ngay daw yal na ñu bàyyeeg yiw, yal na nu bàyyeeg mbaax, la ca yàlla dige woon te mooy laallakum tattaquun yal nañ ko ca amee bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ndokkeel kilifa diine yi, ndokkeel waajur yi, ñaanal sunu label yàlla yëkkati ko, tàmbalee ko ci directeur Haj Makhtar Sylla, yal na yàlla dolli taxawaayam, dolli ko personnel am bi ci ginnaawam yëpp, teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. Moussa, démb dama waxoon ni nanu bàyyi xel bu baax adakay muurum koor, mbokk yi, parce que ci lañu ndax kenn ku nekk yaa ngi waajal séentu weer. bu nu séentoo weer Moussa, korite la ñuy def, waaye ku ci ne yégal ni am na lu Seyduna Muhammad gàll ci sa loos ginnaaw bi nga wooree 20 fan ak juróom-ñeent mbaa mu mat fanweeri fan, lu ci mënti xew ci ñaar yooyu, moo xam 20 fan ak juróom-ñeent nga woor ci ngoon nga ñu ne weer wi feeñ na, moo xam danga woor 20 fan ak juróom-ñeent ba mu mat ba xëy tàmbali fanweeri fan, ca ngoon ci ngay xamee ni kon pare naa ci weer wi. ma ne foofu la yonent bi gàll sunu kaw ñun ñëpp li ñu tuddee azakay muurum koor. yonent bi de def na ko, sant na ko ay saxaabaam. ibnu omar yabaasu bi zakati alfitri ila alladi tujmau indahu qabla alfitri bi yawmin aw yawmayni. ibnu omar wax naa démb ma ne dañuy wax ni daan na génne azakay muurum koor ci lu am bis mbaa ñaari bis, mbaa sax mu ëpp ñaari bis. mais Moussa, foofu dama ne ñëpp def taxaw seetlu, azakay muurum koor bu weer wi feeñee lay tàmbali, ci lay doon waxtul wujub. Moussa, waxtu wi war dañu war cee génne azakay muurum koor. xam nga nag Moussa, faaw ñu d'accord ne yonent bi moo nu ëpp yërmande. yàlla it ma organiser ni zakatul fitri na ngeen ko def ngir yonent bi ne ngeen fegal a'luhum anil mas'alati fi yawmil iid, ngeen fegal
nit ñi nga xam ni yéen leen ëpp doole ñu bañ a laaj ci bisu tabarfakallaa feet gi yàlla na ngeen sellal seen jaamu yàlla wi ci adaka wi moo tax annamaam la ñu koy firee mooy zakat mooy loo xam ne Moussa mooy sellal li ñu jote def nañu moo tax sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ci xadis fu muy wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratu lissaimi min allaghwi walfarasi wa tughmatan lil masakin fa man adaa qabla salati fa hiya zakatun maqbulatun wa man adaa ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqat akhrajahu abu dawud xadis la abu dawud moo ko solo wax na ni yonent bi de farataal na azakay muurum koor ci jullit ñi ngir mu laabal seen koor gi Moussa nit suy woor léeg-léeg mu focca léeg-léeg mu caaxaan parce que duma ne bi ma tàmbalee Moussa 30 jours yi ba léegi munoo wax ni waxuma fi lu jaaduwul te warul woon ci weer wi kenn ci ñun munul waat ni xooluma fi lu jaaduwul te waruñu woon ci weer wi kenn ci ñun munul waat ni dégluwuma fi lu jaaduwul te waruñu ci weer wi yonent bi ne zakatul fitri dafa ñëw pour régler loolu parce que weer wi Moussa dafa war a compléter ci sell azakay muurum koor ñëw pour compléter weer wi léeg-léeg Moussa dinañu dal ci alquranul karim léegi di nga dégg nangam bokk ci fekk noo li muy régler faw nga boole ko ci xatmul quran boo nu jàngee alquran ba pare da ngay dégg ñu jàng xatmu bi Moussa xatmul quran bokk ci alquran mais ñi doon jàng kaamil bi ñoo matul mais kaamil bi matoon na mais ñun ñu koy jàng tudd nit matuñu te nit lu mu miin yoon mën na caa fa xasalu olof la wax daf ne nit ku ne yoon mu miin ci lay fa xasalu mag ñi ràbb xatmul quran lan lay wax yàlla li ma juum ci téere bi bu dee za la ma wax ko za maa ngi koy jéggalu bu dee cha la ma wax ko saa maa ngi koy jéggalu bu dee do la ma wax ko daa maa ngi koy jéggalu maanaam bu dee dama ko waroon xëcc ma gàttal ko maa ngi koy jéggalu su dee dama ko waroon a gàttal ma xëcc ko maa ngi koy jéggalu su dee dafa am sadda andiwuma ko maa ngi koy jéggalu mais yooyu la xatma bi di wax Moussa est-ce que xatma bi kon baaxul moo tax dañuy bokk boole ko ci kazalika nag mbokk yi dama la ko misaale foofu azakay muurum koor yonent bi nee na dafa ñëw pour yu sew sewaan yi nga def ci weer wi te jaaduwul moo tax mu tuddee ko tuhratu li saaimi min al-laghwi wal farasi ci caaxaan yi mu def ak pog yi mu def ci biir weer wi te waru ko ci woon yooyu la azakay muurum koor di rek la ci moom yonent bi ne ku ko joxe xab balaa ñuy julli ji ku ko fa joxe mu ne yëgal ne azaka la tudd waaye ku bàyyi ba ñu julli ji ba ñibbisi nga doog koo joxe mu ne sarax lay tudd kon azakay muurum koor Moussa lu am doole la ci weer wi wax naa ko démb ndax mooy yëkkati sunu koor gi ñu doon koor beneen bi nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon Ibnu Umar nettali na ni yonent bi doon na ko génnelu mais jamono boobu ca la ñu doon dunde ca dëkk ba la yonent bi doon lim pour ñu génne ko ca moo tax Moussa azakay muurum koor li ngay dundee nga koy génnee li ngay dundee nga koy génnee léegi nag dañu koy natt azakay muurum koor Zeyd ibnu Saabit nee na maa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di natt azakay muurum koor Moussa yonent bi moom ngandul tuutiwul kon lu may wax dafa diggu dóomu mooy yonent bi doo ko wax dafa ngand doo ko dafa tuuti moom ku yem la dafa diggu dóomu yonent bi kon dañ naan borom loxo bu diggu dóomu su defee nii Moussa maanaam sotti benn defaat sotti Zeydu nee na nii la yonent bi def muy 4 fois nee na moom laa jël ci xarañam moom Zeydu ci la dem jël loolu yonent bi natt
dem nattulu ko ci pot ba mu nattee ca pot ba fi mu yem ci pot bi Zeydu dagg pot boobu la Zeydu créé woon nga dégg potu Màkka ba moom la ñuy wax potu muurum koor pot booboo nekk Màkka moo nekk Médinatul Munawwara pot booboo rogalaat ba yegg si Sénégal ba yegg si feneen ak feneen moom la ñu tuddee potu muurum koor Moussa nag bi ñu nattee potu muurum koor teg ko peese ko presque 2 kilos yi tuuti la a manqué dañu ne boo tegee balance su 2 kilos natt asakay muurum koor boo ko ci tegee ci biir balance bi presque 2 kilos yu tuuti lay manqué waaw léegi d'accord ñu arrondir ko rek Moussa ñu ne 2 kilos léegi nag beneen bi mooy ndax danañ ko génne leneen lu dul lekk ahankay parce que loolu moom Muaz moo wane tegtal bu wane ni Moussa danañ ko génne leneen parce que Muaz yonent bi yebaloon na ko pour mu dem Cham jële adakay muurum koor Muaz bi mu demee gaa yi dajale azakaya Muaz gis ne ñii dugub yeeg mboq geeg yii ñuy joxe am na Médinatul Munawwara Muaz yëg ni Médina am na ca kër yoo xam ni benn yéree fa am maanaam bu ñuy julli dañuy abalante Muaz xam ni ñoom ñii di waa Cham de ñoom ay ràbbkat lañu dañuy ràbb yére Muaz ne leen waaw léegi d'accord asaka baa mais ma bëggoon est-ce que du ngeen ko nattableeg yére yu ñu ngeen ñuy jox maanaam ngeen jël lii ma féetewoo loolu mais dañ ko defal ñu ne ñoom fooguñu woon loolu mën na ne mën leen def leen ko ñu def ko mais Muaz bi mu àggee won ko yonent la Muhammad yonent bi waxu ci dara yonent bi waxu ci dara est-ce que Muaz la ko wax kon faaw dañu d'accord ni dañ koy nattableeg leneen Moussa adakay muurum koor man mazhab bi wax ni dañ koy joxe xaalis ànd na ak ñoom parce que xamul tax Moussa lenn lu ci ne dañuy seet rek lañ ko mën a nattale azakay muurum koor mën nañ ko natt ci xaalis parce que mën na am ci lay gën a jëriñee ka nga koy jox kon azakay muurum koor d'accord nañ ñu natt ko ci xaalis ni ko Abu Hanifa suma juumul d'accord kon mbokk yi lu ñu war a bàyyi xel la moom azakay muurum koor parce que dafa bokk ci li nga xam ni mooy yëkkati sunu jaamu yàlla wu tedd wii ñu nekkoon mbokk yi kenn ku ne nag danga koy génneel mboolem ñi nga xam ni yaa leen yilif Moussa nit ku muy dundal rek mën na ko génneel Moussa yëgoon ni jabar ji nit fase boo xam ni newul fasab 2 newul fasab 3 fase boo xam ni la dafa nekk ci iddaam te mën nga koo jëli woon léegi jabar jooju sax Moussa booy génne adakay muurum koor danga ko war a génneel parce que sa jabar la soo yónnee woon léegi wala nga woolu ko léegi daa war a ñibbisi kon kay sa njaboot la ba tey uta mboolem koo njaboote ñu nekk ci kër gi di fi liggéey te nga xam ni yaa leen njaboote booy natt adakay muurum koor nattalal ñëpp Moussa ba mu des ki la wax nii di sa njaboot ne la bàyyil nag yennil naa la ko bàyyil ma natal sama bopp parce que am naa ko ma nit kooku nag su boobaa moom it na jël responsabilité am nattal boppam parce que moom it am na ko mbokk yi azakay muurum koor dañuy fexe ba joxe ko avant ñuy dem julli ji kenn du bàyyi ba julli ji ba ñëw doo koo joxe Moussa ku ko joxe avant ñuy julli ji yonent bi ne na am nga azakay muurum koor ku bàyyi ba ñu julli ba ñëw nga doog ko joxe amoo azakay muurum koor sarax ci bisu korite nga am Moussa it ñu xam ni azakay muurum koor dafa bokk ci sunu weer bi nanu ko bàyyi xel sàmm ko lool taxawu ko lool soññante sa sunu biir kenn ku ne soññ ci sa morom ko am sa njaboot mu war koo génn soññu leen ca ne leen bàyyi leen xel seen azakay muurum koor parce que dafa bokk ci li nga xam ne tuhratu li saa'imi mooy laabal ki wooroon ci mboolem njuumte yi mu defoon ci biir weer wi azaka muurum koor moom moo koy laabal yal na yàlla laabal sunu koor may nu fekke waat ko déwén te dolli ñu sutura bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk dimbalil ka nga tane ci feet gi
ndax ñu bokk feetu ko jun ñëpp ndax xikmatuha loolu dong moo doonoon li nga xam ni moom lañ ci jàngat ni yonent bi moom la doon défendre te mooy li mu ne aaluhum anil masalati fi yawmi iid Moussa daal nañu fexe ba bu kenn laaj ci bisu korité parce que feet la te ñëpp war a bokk yëg seen bopp ci feet gi moo taxit maa ngi ñaanit Moussa ñiy laaj ngal la buñ leen joxee ñoom it nanu toog nag ci kër yi te bàyyi génn ci bëccëgu korité di laaj neexu la wax nag ci réew mi waaye Moussa jouru korité kenn warul laaj kenn ku ci ne dafa war a fekk ñu dimbali ko ba noppi jox ko adakay muurum koor mu téye ci adakay muurum kooram dunde loolu ci bis boobu te bis boobu mu nekk feet kenn bañ a gis kenn di tàllal loxo loolu mooy li jaadu woon parce que loolu moo doonoon objectifu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bis feet gi mbokk yi jox naa leen rendez-vous suba incha allahu rabbi ñu waxtaane iidul fitri muy feetu korite gi ñaan sunu borom yàlla na yàlla defal ñu tawfiq bi jaayi sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam woore ci jàmm yàlla nangul na ko nu fekke waat ko déwén yomb na yàlla yal na yàlla may na ko gërëmaat naa ñëpp santaat naa ñëpp isaaratum salaamatal ardi fattabi'u muhammadan wa rihatal umami bokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ومن أضل ممن يدعو من